xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Adama Fall chroniqueur daan nañ koy teg loxo ci guddik alxamis par la police du centre de Guédiawaye ginnaaw ab opération de sécurisation buñ doon amal ngir waajal feetu korité yi moom mii day daan nañ koy interpellé ngir ñàkk boo xam ne ñàkkoon na ko am permis élément yu commissariat central de Guédiawaye bi nga xam ne commissaire Bodian moom moo ko jiite ñoom ñoo def lu ni mel. daan nañ koy defeere ci suba gi ca tribunal de Guédiawaye moom mii nag ay mbiram jamono ji kon mën nañu wax ni dafay des ci li nga xam ne moo di loxoy procureur tribunal Pikine Guédiawaye bii nga xam ne moo di Saliou Dicko mbir mi nag kon jamono ji ñu ngi koy topp bu baax a baax par Guédiawaye info mi nga xam ne na ni dina ñëwaat ci mbir mi ci lu mu gën a yaatoo. ak fàttali Adama Adouche Fall ci atum 2025 tegoon nañ ko loxo par cybersécurité ginnaaw ak njublang goo xam ne daf koo defoon jaarale ko ci ab Wave bu toll ci 70 000 francs CFA buñ ko yónnee woon ci ak njuumte waaye ci njuumte loolu moom Adama Fall nag daf ci profité daan ñu dëndee Wave boobee daal di koy lekk ci loolu yi ginnaaw ba ci lañ ko yóbbee ci yoon moom Adama Fall ba mu sax jotoon ci tëdd kaso cette fois ci nag amaan na problème ak li nga xam ni moo di yoon ci mbirum dawal oto ci lu amul li nga xam ne moo di permis dañu ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë